Touba Allemagne mooy chaîne bi nu mënul ñàkk waaw mooy chaîne bi xarañ lool ci liggéeyub sëriñ bi te di ko gëstu dawal YouTube nga bind Touba Allemagne te abonné bés cloche de notification bi ngir mën a jot. kon bismillahi rahmaani rahim ma ñëw ci langue bi nga xam ne ñu gën a bari ci dëkk bi bokk nañ ko waaye alhamdulilahi rabbil alamin mooy langue olof mbokki Sénégal mbokki Afrique mbokki monde bi entier ñu ngi sant suñu borom subhanahu wa taala julli ci nabina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di wone ne am nañ te kontaante bu baax kon suñu borom bàyyiwaat ñu fi boo ñu ñëw di santaat suñu borom ci ëtt bi nga xam ne ëtt sambe sant yàlla lañ ko duppee lépp lu ñu fiy def sant yàlla la loolu mooy programme bi sant yàlla léegi thème bi toujours jàmm la ndax jàmm fu mu amul dara du fa baax bu jàmm amul ci kër ga jàmm du fa ne du jàmm amul ci dëkk bi dara du fa sotti jàmm bu amul ci administration bi du baax jàng bu amul ci diine bi dara du fa baax jàng ci amul ci monde gi dara du fa baax kon jàmm jooju nga xam ne léeg-léeg mu dumuyu fu mu dumuyu ay fitna ak ay tuurante deret rek a fay xel di tuuroo te bu boobaa yàlla dafa waxoon ne quli allahumma malikal mulki yow Muhammad waxal ne quli allahumma malikal mulki tuxtil mulka man tasaahu wa tansiul mulka mimman tasaahu wa tuhisu man tasaahu wa tusilu man tasaahu bi yadikal xayru innaka ala kulli shay'in qadir Muhammad waxal nit ñi ne yàlla moo ma yónni waaye sunu borom tabaaraka taala nee na moom nguuram di ca coppati di ko may ku ko neex bu ëllëgee si mi muy fonctionné kon wa ma tasaauna ila an yasha allahu rabbul alamin alayle mu ne ko bu leen bëgg leen lu dul lu yàlla bëgg kon ku xam ne yàlla tànn na la ndax buñ ne dañuy wut buur dañuy seet buur ku nekk dana talal loxoom waaye kii yàlla bëgg rek mooy jàll su ko defee comme jàllit nee na bu leen ko opposé wu na ngeen ko bëgg jàppale ko ndax loolu mooy li nga xam ne mooy jàpp ndal li nga xam ne moom la yàlla nam bëgg ko mu jëm si ci yéen su ko defee da ngeen di maase ci defar fu ngeen fekke ak fu ngeen fekkewul kenn ku ci nekk sa représentant ci gox ga nga feete ngeen ànd defar ki nga xam ne moom la sunu borom tabaaraka taala tax alxalqu hiyaalullah mu ne mbindeef yi doomi aadama yi ñooy njobootu yàlla ñooñu bu yàlla dogalee ñu maase ne kii daal moom lay fi yàlla teg wax ba sunu borom teg fa kooku galankoo yi ak fakastal yi loolu daf leen tarleloo seen réew rek daf leen di tarleloo seen i gox kon li génnoon toujours ñu bay xasant yi bay ŋaayoo bi te maase ci li nga xam ne leen la lay yàlla ba defal kon sunu borom daal jamono yii ñu toll président Macky Sall la fi tegoon te teggee ko fi kon nag Macky Sall it am ñu mu wóolu ay homme de confiance am mu teg leen ci ay gox ak i goxaat ñoom it ñu dox service yi nga xam ne moom la président li ñu wooloo président de la république ñoom it nekk ci commission yi nekk ci profito ci loolu nga xam ne moom lañ leen di wooloo pour Sénégal jëm kanam Sénégal avancé adduna bi ñëpp mel neenu te bu ko defee day gaaw loolu daal toujours ñu ngi ñaan xol yi maase nekk benn bu leen yàlla tegalati ñu góorgóorlu ci ba keroog ñu xam ne lii yàllaa ko fi jële waaye bëggoon nañ ko fi loolu moo gën te bañ di yàkkamti di yàqati rek yàkkamti rek kon ñu ngi sant yàlla baax président de la république mu ngi liggéey man maa ngi woon Ndakaaru fii laa juddu ba yàgg lool ma toog dem Ndakaaru ba am fa samay teraanga it dégg nga alhamdulilahi rabil alamin ba may dem it maa ngi sant sama borom ci loolu laa nekkoon damay sant sama borom ba gamo gi bu ñëwoon xam nga lan laay sante sama borom dem ca xorondoom ya nga xam ne ñoo nekk ci sunu wetu kër daal di bàyyi ba sama yaay boj ba tëggale dugubam nangam comme man maay liggéey maay seen taw ma bàyyi ba njoloot ji ñor xom ma daal di jóg daal di tibb ma xam ne xam naa ndekki ne seen la sant bay dallu ma jóg dim teg ca saako dugub ba
ba mu digg ma lugur boo dugg ci xurwa fekk xorondom yi ndeysaan ñoom ñëpp ñu fatu ma xam ne buñ joloot bi jàllee rek ñoom ñëpp da ngay gis ñu wuti ndeysaan di wut ay yoon yu sew di dem ba sori ñu wut dugub ji ñu indi fat ko ci seen pax yi ma daal di continuer ma dem di jigéñal leen ko lool ba nga xam ne leer na ma ne buñ naaj bi wàccee suñ génnee rek daal di jéem ci ma gis ñuy daal di continuer jëm rek ak ci mel ni dañoo kontaan di buub di xëj ku ne di yéen rek boo demee ñeneen ñi daw mu mel ni da nga def dañoo publier day jóg leen ñëpp di tab rek di dugg ma daal di continuer defaat noonu la lay def ay xerom yi jege foofu yëpp ba xam ne ñu ngi ci naaj bu tàng bi di ko xaarlu ci biir ma dellu sama kër toog bu ma toogee ba kër gi sedd nag ma ñëw di xool di gis noonu ñu circuler ak ni ñu manifester ma ne lii rafet na de boole ci garab bu naat boo xam ne day nekk ci wetu kër ga te ma gis picc yi di daw ndox mi di daw tàngoor wi bay daanu rek di dee foofu ma fexe nu ma fa ajee ndox boo xam ne wut naa leket gu dëgër ma fexe ba du daanu ma fexe ba wut ndox dal di cay sotti picc yi it bu ko defee buñ duggee foofu di naan rek di naan du ma nangu nag xale yore l'aspect di fa jëm si xale xamal nañ ko sax kon yooyu yëpp doomi aadama ak mbindeef moom suñu borom subhanahu wa taala daa yónni yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ma arsalnaaka illaa kaafatan linnaas yi dama laa yónni ci doomu aadama yëpp kon booba kenn desul doomu aadama mu ne mën naa teg loxoom ci denam ne yàlla dafa yónni ci man te kenn mënu koo dindi ku ko bëgg a dindi ku nekk ak munaafiq la ndax waxu yàlla day matale yomul ci doomu aadama mu ne wa ma arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin dañ la yónni ka ndek fi yërmande ñeel mbindeef yi gis nga ko kon yërmande ñeel mbindeef boobu kaddu googu ak tànk boobu laa doon sukkandikoo ba loolu ma di ko defal ñoo xam ne ay mbindeef lañu ni man ma xam ne it bëgg nañ ko lool ndax yàlla moo leen bind te wutal na leen sax saar picc yeeg xonondom yëpp yàlla wutal na leen saar kon yooyu yëpp kon xol bu rafet ak yéene bu rafet loolu ku nekk doomu aadama bu ne war na koo yore te alhamdulillahi rabbil alamin ñu ngi sant sunu borom subhanahu wa taala ba may toogee ba dajale ay doomu aadama it di sant sunu borom di leen jox ñu bokk di lekk bokk naan boobu it dañ naa moo way kii mënu la ne dem defi lii wala mu defi leneen lu nekk ñu ne waxal ma ko boo def penc bii ba ma ko ubbi sax wax dëgg yàlla nee nañ ma ci cay lii muy def fii bu ko jënde woon ay remorque tere la ko Dakar karam yooyu ci Dakar bu ko jënde woon ay remorque ndax alal ju bari gis nga di ay remorque loolu mooy seen gis-gis man di wax dëgg yàlla xam naa ay remorque waaye lii daal nii laa ci bëgge kon ñu bokk daje fi di jot li message su suñu borom dama wootewuma dama jot li message su yàlla ndax yàlla tabaraka taala mooy jot li yàlla subhanahu wa taala moo red adduna bi bëgg nuñ koy dundee yàlla ne yomino billahi wa kalimati wa tabi'u la'allakum tahtadun gëm leen yàlla ay waxam te ngeen topp ko loolooy tax ngeen ngeen juble lii boo ko yàlla waxee dañ ko war di jot li suñu borom ne maa faratnaa fi kitaabin min shay'in amul lenn luy defar adduna beeg alaxira bi lu mooy yàlla daxañ na ko ci biir téere bi kon inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la hafizuna suñu borom nee na moo ko wàcc alquran moo koy wottu ñan la koy woto dafa defoon ay doomu aadama ay représentant yoo xam ne duñu bu déwiye bay yàlla mi nga xam ne moo leen bind ba noppi di samp leneen suñu borom nee na du mosa wàcc benn yonent boo xam ne gii def ko wàcce ba noppi te terewu ko mu jaamu yàlla ba noppi te moytandiku taqut wa ahbudullaha waaye te ni bu taqut coono bi ngi bëgg a dikk wala qad bahasna fi kulli ummatin rasulan an ahbudullaha an wajtani boo taqut mosu la yónni benn yonent ci xeet lu mooy mu ne jaamu leen yàlla te moytandiku taqut yi nekk bari na fi lool taqut yi doomu aadama sax léeg-léeg nga gis ñu def ko taqoot wala mu nangoo defu taqoot wala muy xëccoo def nekk taqoot mooy dox sa diggante nit ñi ak yàlla doo leen wax ne yàlla nee na doo leen wax ne yonent bi nee na da ngay daal di continuer rek jéem fexe créer nit ñi topp la nga diwi leen won leen sa bopp wala won leen sa maam wala woon leen sa baay nëb leen yàlla lii de yàlla tere woon na ko wala qad bahasna fi kulli ummatin rasulan an na'budu allah wajtanibu taqut
amul benn yonent boo xam ne yàlla mosu koo yónni lu mooy jaamu leen yàlla te mooy tandiku taqoot yi nag bari na lool taqoot yi bari nañu nekkul ne samp xer rek wala nga samp bant rek di ko sotti ay soow ak leneen moo di taqoot doomu aadama yi sax mën naa nekk taqoot ñuy digle lu baax di tere lu bon nga ñëw mu ne loolu daal nangam dal di ko ñàkkal fulaak fayda ba ñëw ñu it ñàkk fulaak fayda déglu wañu kàddu yàlla toppuñu ko te bañ koy jënd dara dal di continuer topp loolu tardel àddina bi dégg nga tardel àddina bi kon nag ñun daal yàlla mi moom bindeefam yi moo ñu redal yoon woo xam ne bu leer la wax ñu ni nga xam ne noonu lañ di mbon di dunde yoon boobu nag buñ ko ba nañu bëggante yéenante jàmm la usul islam ata yu laqi ma yuhibbu nee na di islam kenn du mot lu lim bëggal bokkam bëggal ko ay mbokkam kon doomi aadama yi nañu bëggalante jàmm yàlla neen taxawnu alal birri wa taqwa waaye wala taxawnu alal ismi wal hudwan na ngeen dimlante ci njëkk ak ci taranga ak bañ a juyoo ak yàlla waaye bu leen dimlante mukk ci ay bakkaar ak ay noono dafa mel ni yàlla li mu wax ne bu leen ci dimlante loolu moo gënal nit ñi bakkaar ak noono rek koo mere bëgg nga jëm mere ko koo boo jubluwul wala jubul fi nga jubloo nga bëgg boo sañoon kenn du ko jubloo loolu nag moo di taqoot dégg nañu mooy tanti ko taqoot yi te jaamu yàlla te selal xol yi lu ko defee ñu deriñu àdduna jëriñu àlaxira koo xam ne gi yàlla dogal na nga toog di wax ni yàlla nee na yonte bi nee na sax ñu naa day am ñu muy kontar jaar fii gën fii ñun amuñu kenn ku ñuy kontar ndax inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun ci yàlla lañu bàyyi ko ñun ñëpp fa ñu jeeltu kullu nafsin sa'iqatu mawti kullu man alayha fan wa yabqa wajhu rabbika sul jalali malikram koo xam ne xam nga ne yow dem ñëw nga fi bés bi ngay dem suñu borom xam na ko am bu la yàlla baaxee sax na nga xam ne yow léegi nga dem loolu kon bu boobaa kooku doo am kenn koy wut di jéem a sànni ay xeet ci ay mbiram waaye pour doomi aadama yi nga xam ne yàlla ñu booleeg ñoom ñuy déglu te ndeysaan bëgg a déglu lool bëgg a toppe lool ndax déglu ak toppe dafay tax a jëriñu kon booy déglu di topp ki nga xam ne moom li mu lay digal mooy lay jëriñ àdduna ak alaxira kooku doomi aadama mu ne bëgg naa ko dégg loo xam ne gi tabarkalla moytu loo xam ne day boo ko dégloo topp ko dafay lay lor loolu yàlla bëgg ko kon nag li ñu leen di sant mooy ñun ñëpp ñu maase ci yàlla jaamu yàlla béréb bii biñ koy samp ay kilifa ñoo àndoon ak man ma ñëw di ko samp ki nga xam ne moo nekkoon compagnie ci fekk na daara bi moom mu yàgg te samp naa ko fi yàgg na dégg nga ne ku bëgg sa doom jàng na jàng su amee na jàng su amul na jàng kon am na lu ma fasoo bañ doomu aadama bi ma fiy teg rek ma di ko lor te du am sa aajo du faju defoon naa ko fii defoon naa ko ay dëkk dégg nga defoon naa ko Ngunjooj defoon naa ko Ngoye gi defoon naa ko Njuujuuf bële Njuujuuf googu dégg nga xam ne sama caw moo fa nekk sama bokk kon yooyu yëpp bëgg naa ko def naa ko nguy gi it kon yooyu pour bëgg nit ñi xam parce que yonent bi moo wax ne waylun liman lay xalam mbugal ñel na ku xamul ndax boo xamul da ngay soog dakk ci mbir son ca lool te doo ca am benn résultat kon xam ngi dafay am solo boo xamee bu ñu la waxee nga xam nga xoot li ñu wax boo xam dëppoo nag li nga xam ne moom nga waxul kon bokki lislaam yi kon loolu doomi aadama ak nitu yàlla loolu mooy sunu waxtaan donte am na ñoo xam ne bëgg nañ ko lool ba fi mu ne bu ma nekkee Dakar da ngay gis am mag yoo xam ne gi nee nañ bañ géejee toog di déglu ba bët set kenn xamul kañ la waaye sama waxtaan bu ñu déggee ne bés sangam sëriñ bi dana sant yàlla te dana jàkkaarloo ko doomu aadama yi kenn ku ci ne lu ñu màggat dañ dugg góor ak jigéen toog fekke ba bés bi jeex ñii tabaarkalla ñii jóge dëkk Siin ñëw Dakaaru ñii jóge Jolof nekk Dakaaru ñii jóge Saalum jege Dakaaru ñii jóge Waalo ñii jóge fu boor bu ne ci Sénégal rek yooyu yàlla dogal na yooyu yëpp a ngi fi Cheikh Mor mii di porte parole bi waa Jolof la dégg nga docteur Cheikh Ousmane mii waa Siin la ngi njaanjaay Fatick ba ma nga nanga sambu
ak ñeneen yi ñoom Cheikh Ibrahima Dieye ñoom waa Cheikh Ibrahima Dieye Cheikh Mohamed fu ñu dëkkati ñu ngi dëkk gannaaw waalo ganjool lañu te ay seex lañ ci kër gi am nañ ci ay turando am nañ ci lu ne dégg nga kon fu ne ci àdduna bi kon yàlla dogal na suñuy nit danañ fa ne yàlla dogal ne yàlla mu wax ne huwa ma'akum aynama kuntum wallahu bima ta'maluna basir maa ngi ànd ak yéen fu ngeen bon tellu ndax lu ngeen di def rek yàlla gis na ko xam na ko kon mbokki lislaam yi mbokki Sénégal dañoo nekkoon Dakar ba suñu borom xiital ne lu mu yàgg-yàgg dañu del si fii ñu dëkk rek moo taxawoon ba ñu demee ne suñ cëpp foofa it ca la ñu wëññeeku rek ñu xam ne fii bi mu fi nekk it am na ñu ma doon àndal ba ñëw fii bu ñu ubbi néegi yàlla yi ñu jooy ndeysaan bi ñu sampee néegu yàlla rek mu jooy ndeysaan Assane jooy loolu mu ne damaa xam ne Sëñ Baara déddu nañu Sëñ Baara déddu nañu ne dé mu ne Sëñ Baara déddu nañu ñëpp si na sambe dégg nga ah may masla ak ñoom rek ndax dañoo baax fa ma demee kenn ku ne foo jóge tudde na ma doom kooku tudde na ma doom boo xam ne tabarkàlla liggéey dama doon liggéey ci jumaa ji moom man am na doom joo xam ne mu ngi samp ay tabax ay jumaa kon mbokki lislaam yi mbokki àdduna bi rawatina mbokki région Diourbel rawatina ba département Diourbel rawatina arrondissement bu Ndulo bi na ngeen góorgóorlu baax yéenante jàmm buggante loolu yàlla bëgg na ko trop alhamdulilah rabbil alamin comme guddi na tàng na am na ñoo sant Jon ak ñoo sant Njaay ak ñu sant Seen ñoo ñëpp samay kàll lañu rawatina ñi sant Ndaw léegi ñoo ñëpp fi mu ne bëgg nañoo barkeelu kon nag kenn ku ne da ngay dem ci sa dal barkeelu fa nii nga xam ne nekk nañ fi yëpp tabarkàlla ndax ñi nga xam ne ñoom la fi nekkaloon ñëpp ay général lañ tey ñu ki ci keppaaru président di samay xarit di samay wallare saa bu yëggee lu xew fii kenn ku ci ne dana yëkkati loxoom daal di continuer jox masooram wala mu jox keneen ku set ci moom ne ko yodeel bi ci sëriñ bi damay jëkki rek gis kii wala ñu woo ma ne ma am na luñ la yónnee ci weef yi wala orange bi yooyu alhamdulilahi rabbil alamina sonalaate wu ma wax dëgg yàlla ñu ngi sant yàlla bu baax ndax taalibe yi bëgguñu ma xiif bëgguñu ma mar te yàlla dimbale na ma xiif ak mar dama ko ñeme woon lool am na jamono yoo xam ne gi bu ma wooyee tabaski rek bala ma dama ca suba sa damay wooraat continuer ko bëgg bésu korité ak bésu tabaski rek lay wari kon yooyu sant yàlla rek dégg nga sant yàlla kon sant yàlla gii yàlla nee na bu ngeen ko sant rek mu yokk leen kon nag buñ doomi aadama yokkute rek lay wutati waaye amatul lu muy wutal boppam bu këriyeel ko loo xam ne ki moo ko oppal li nga xam ne moom la ko yàlla defal mu def ko la doomu aadama ba noppi teetaral la boole ci mbindeef yi gën a teg ci lim bind kon bu ñu bëggee yokkute saasu ne góor jigéen mag ndaw yàlla da nee na man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'minun ulaa'ika yadkhuluuna aljanna yurzaquuna fiihaa bi xayri hisaab koo xam ne gii daal yaa ngi def lu baax moo xam góor nga wala jigéen te fekk dangaa gëm yàlla rek moo tax nga di ko def yàlla nee na ñooñu day ñooy dugg àjjana bi xayri hisaabin te nee na du vérifier dem ba foo xam ne gi il faut mu am ñu wax yàlla wax ne waaqifuhum fa innahum mas'uluuna taxaw leen ndax dafa am ñu ñuy laaj foo xam ne doo bokk ci loolu da ngay sant yàlla te la koy taxam am nag mooy looy def nga def ko ngir gëm yàlla dégg nga gëm yàlla soo gëmee yàlla rek suñu borom taal nee na huwa ma'akum aynama kuntum taqullaaha na ngeen ne gëm ragal yàlla gi ragal yàlla nag mooy bañ a juyoo ak yàlla rek mooy ragal yàlla dañ naa ragal yàlla ma ne ko lan mooy ragal yàlla mooy bañ a juyoo ak yàlla ki nga xam ne moo am teranga àdduna ak bu alaxira teral doomu aadama te lim koy teral du jeex du xaaj boo juyoo ak ki nga xam ne moo yoral teranga boobu yow yàqule nga àdduna ak alaxira kon bu kenn wut teranga lu mooy nga ne dangay bañ a juyoo ak yàlla moo tax ñu naa bul dem def leen lu mooy ila bi taqwa loolu nga ragal yàlla bu nee ragal yàlla te xamoo lan lay ragal yàlla tekki ragal yàlla mooy bañ a juuyoo ak yàlla bu la digalee la ngay jëf njëriñu àdduna ak alaxira bu la suñu borom teree la nga xam ne moom la tere mucc àdduna ak bu alaxira kon alhamdulilah rabbil alamin baal leen ma gudd na
guddi gée julli gée daa xaw a guddi tuuti léegi ñu julli gée kenn ku ne xam nga fa nga daloon nga dellu fa nga daloon dégg nga su préfet nag man maa ko yóbbaale ak ndaw bu ko defee xam nga kon ñaari ñuy sant Diouf buñ bokkee ko sant ndaw moom dara suur lu mu bëgg dana ko jël kon nag ndaw dégg ko samay maam dañoo sant na ko bul ma ci mene loolu xam naa ko ci yéen ñu sant ndaw ak ñu sant njaay xam naa leen kon ñu def ñaan dem julli ji mu bare ngeen dem ci dal yi auzu billahi mina shaytan rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin bismillahir rahmanir rahim ya allah ya rabbi bihaqqi hasad du'a in kana tasqi fi samai fansilu wa in kana fil ardi fakhrij wa in kana bahidan faqad wa in kana qariban fatahtini bi innaka jawadun in kana qalilan fakasiru wa in kana kathiran barik li fi innaka raufur rahim ya hasimu bihabdika allati hu bihaqqi ya allah ya rabbi bihaqqi hasad du'a ya allahu ya latifu bi hibadihi yarsuqu man yasa wa huwa alqawiyul xasis ya allahu ya latifu bi hibadihi ya allahu ya latifu bi hibadihi bi rahmatika wa anta arhamur rahim ya rabbal alamin wa aqiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wassalam ala muhammad wa ali muhammad wa masala ibrahim wa ali ibrahim innaka hamidum majid allahumma barik ala muhammad wa ali muhammad kama barakta ala ibrahim wa ali ibrahim fil alamin innaka hamidum majid bismillahir rahmanir rahim allahumma salli ala sayyidina muhammadin fatih lihi ma khuliq wal qatim lima sabaqa an-nas al haqq bil haqq والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة jërëjëf kon nag mbokk taalibe yi ñu dem julli Touba Allemagne mooy chaîne bi nu mënul ñàkk waaw mooy chaîne bi xarañ lool ci liggéeyub sëriñ bi te di ko gëstu dawal YouTube nga bind Touba Allemagne te abonné bés cloche de notification bi ngir mën a jot